nekkin doomu adama tane ñu mel ci manam ci wax bi ñu nekk covid moom dafa am ay ñangat yu réere yoo xam ne moom la indi ñëpp du rek ay jafe-jafe fii ci afrique dëgg la afrique am nañu ay jafe-jafe waaye covid wax dëgg yàlla dafa woon ne amul kenn koo xam ne ku ci rëcc booy seet sax dañ doon xalaatal waa afrique ak ni fi covid bi doxalee xaw na wuti tuuti mi mbir mi di tàmbali dañ jàppoon ne moom waa afrique moom kenn du des waaye yàlla wan nañu ne noonu la mbir mi demee ba tax na nag li ci am solo mooy nga nekk africain mbala européen mbala américain li am solo mooy ñu fexe ba joxante loo ba xam ne adduna bi ñun ñëpp benn lañu ndax nag covid bi tam benn tegtal bi nga xam ne joxe na ko mooy bu fekkee ne jàpp nga ne yow sa mbir bopp rek la boo jàppee ne li nga mën a rëcc yow xott da ngay juum ndax boo rëccee keneen ki rëccul rek li ko dal dalay ñëwaat talaata yow ba tax na donc réew yi nga xam ne am nañu koom war nañu gën a bàyyi xel ci yeneen réew yi nga xam ne amul koom ñu xam ne mbir mi daal ñëpp a ciy rëccandoo mbala ñëpp ay suuxal. Ci def ne jafe-jafe am na ci wàllu ndax depuis crise bi am Libye am daanaka mbir mi dafa gën di yokk ba defi secrétaire moom di gën a posé wu partout réew yi ñu wër yëpp wala yi ci bëri ci ñoom xam nañ am nañ ay jafe-jafe te loolu tam wan nañu ne pour ñu génn ci ci ñu joxante loxo jéem a xalaatandoo jéem a nasandoo jéem a noccandoo jéem a bàyyante xel jiital suñuy askan bañ a indi ay solution yoo xam ne ay solution individuelle la ndax loolu ñu ci génn mais bu ñu xalaatee joxante cër wegante liggéeyandoo incha allah mën naa ñu génn ci xar-xar yi nga xam ne moom lañ nekk.